lii rek xew nag bu fekkente ni jëluñ suñu décision yàlla xam na ne projet bi fu ñu bëgg duñ ci mën a dem président Ousmane Sonko nag yéen ñëpp gis ngeen ko bi ñu jàppee léegi amul jàmm amul salaam meeting bi na changé wuñ ci virgule bu subaa bu soobee yàlla dina ñëw ci département Mbacké programme bi ñu changé programme bi ñu tëraloon dara luñ ci changé amul dara luñ ci changé amul bu subaa bu soobee yàlla dina ñëw dina nemmeeku militants yi ak sympathisants yi ndax fii mooy waxee yow nii patriotes yi ñu ngi bàyyi ko fu ne jubal si suufu département Mbacké am na ñoo xam ne bi ñu lañ jóge egsi nañ am nañ jóge Casamance egsi nañ am nañ jóge Kaolack egsi nañ kon ñun ñi nga xam ne ñun nañu dalal police yi mënuñoo jàmmaarloo ak ñun ñoo leen fi ëpp fuuf donte suñuy frère lañ mais buñ fekkente ni dañoo ñàkk jom bay déglu ndigalu Antoine ñàkk jom di déglu ndigalu Macky Sall ñun lu mu leen jaral nañ ñu ko jaral kon tey wax ji buñ ko bëri fi mu toll nii tollatul jamonoy wax fi mu toll nii tollatul jamonoy wax jamonoy jëf ci lañ toll may attiré attention patriote yëpp fii may waxee yow nii tollatul jamonoy wax jamonoy jëf lañ toll Macky Sall xamul loi xamul règlement kon maa ngi wax patriote ñu ngi gën a nekk benn nga xam ne nekk benn rek ci lañ mën a amee Payez-vous, ouais. Ngeen bàyyi ndaxal. Waaw waaw.